borom bi mu fi nekk ñam fi nekkandoolan day nawloonte woon ak ñoom cër bu mat sëkk lañu ko joxoon te geer doo ko gajj ak sawat jibbi fa geer rek a fay jibbi ko defee ne nag sëñ baaba jóge na fi wala bant bu boobu sëñ baaba samp man nga koo simpi da ngay nax sa bopp waxumaa nag mu bàyyi fi jëm li xew lépp xam nañu ko kon nun suñu bopp taxut nuy wax yéen ñi fi des ak seeni moroom di sët yi ñoonu tax di wax dañu ne ñay ba muy xàll babal boppam taxut doom jaa tax li ñuy wax yéen rek a tax nu di ko wax kon na ngeen góorgóorlu bu baax xeppi seeni bët di xool xam fi ngeen jëm loolu rek laa leen di dénk noo ngi ñaan saa borom yokk seenu fan wéral seenu yaram te ubbi leen buntab xéwal bu yaatu bu ngeen mën a jariñoo li ngeen yéene ci dëkk bi ngeen jëf ci lu bari te ba nu fekk ci as lëf li ci des ngeen yeggale ko barke Mandir Faboy barke Cheikh Baba fu ngeen mën a toll bu leen am yenn xalaat sëñ Baba ngi seen kanam moo ne ci seen ginnaaw njaal benn nga ba ngeen ma waxee seeni wax ma waaxu fekk sëriñ Muudu ma ko nekkal làmbaay doon Mandir Faboy doon sëñ Baba la ma waxan ban tey maa ngi ciy teg sama bët bi ku tàmbaliwul nag doo yeggale waaye noonu na ma Basiru ma ne ko ma may ñaan gii nga ñaan loo gone yi nañu liggéeyi lu waay tàmbali te fekk moo fi man Muudu dina yegg ku tàmbaliwul nag doo yeggal yetti at mu tegale ko di ma ko wax kon na seenam xel te ngeen góorgóorlu talal seen loxo yàlla bañ a yaakaar kenn ku dul yàlla leneen li ci des sëñ Baba dina leen ko defal ci lu ngeen dul yëg yàlla na yàlla may nu fekke waat ko nag na gën a siy déwén kenn bañ cee manqué yàlla yokk xéwal yi bu baax ci sayir ak ci baatin ba li ngeen yéene ngeen mën koo def jërë ngeen a jëf waaw kaaraangeeg sayir ak baatin sàmm leen sàmm seen ak njaboot ñaan seenu fan yokk ñaanit buntu xéwal lu mu sori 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 na ko Cheikh Abdoulaye daal di waxoon ne fa reenab xéwal ne xel daju lu xéwal sori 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 yàlla na leen sa borom ñoddi leen ko teg ko ci seen loxo nu bokk ko jariñu ci barke Mandir Faboy barke sëñ Baba bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin inna allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina sallu alayhi wa sallimu taslima wa ma ramayta as ramayta walakinna allaha rama wa lil mu'minina minhu balaghan asana inna allaha sami'un alim ya man ajaba man istijaba abdi jaba sanida ya malikal mulki ya man jalal irham jami'al wala ya wasifa min kulli daal min ahtamada mucc ak fanu gudd wi rek yaram yokk ak yàgg barke Mandir Faboy barke Cheikh Mamadou mii ko fi nekkal yàlla na ko teewaat na gën si